auzubillah bismillah inna waani yàlla jërëjëfe borom Touba jaaraam maam Serap Fall mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di ñëwaat ak yéen ci beneen numéro muy seen jotaay Zikrullah ñu dalal benn ndaanaan bu mag boo xamante ne ndaw la waaye day yëngu ci sikar si ñu naan ko Ndiaw Zikrullah waa GR Info ñoo ñëwoon tey seet si ko di wax ngeen topp ñu rek ñu dugg ci biir wan leen Ndiaw Zikrullah moom ci lim nekk ak ci li muy yëngu kon bismillah mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfe borom Touba jaaraam maam Serap Fall mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal suñu Muntaxa Mbàkke indi suñ Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal suñu buntu ci yoonu Serigne Touba monsieur Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di siyaar mbokk taalibe yi nga xamante ne tey ñoom lañ seet si di leen jox seen wàccuwaay nga xamante ni bu nee géejawaay rek xam ne fii nii liggéeykat suñ Touba yëpp daanaka ñu ci bëree bëri ku ñëw Dakar rek daanaka jaar nga géejawaay looloo waral tey ñu ñëw géejawaay fekk fi benn ndaanaan fekk fi sikarkat fekk fi góor yàlla tamit ñu naan ko Ndiaw Zikrullah ñëw seet si ko di ko wax di ko nuyu baax a baax a baax di waxtaan ak moom ci sikar si ak diggante moom mbokk taalibe yi kon bu ko defee Ndiaw ñu ngi sàkk nga présenté bu baax nuyu mbokk taalibe yi bismillah a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfe borom Touba wa inni u'izzuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwa as-sami'ul 'aliim a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaqa wa min sharri kulli 'aynin lammatin jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Mourideen ñu ngi leen di siyaar bu baax di ñaanal xalifa général kullu murid Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér noonu ne lañ koy ñaanalee xalifa général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Aboul Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké waaw sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér noonu ne lañ koy ñaanalee sunu yaakaar tey ak ëllëg muy sëñ Abdou Karim Mbacké ibnu Serigne Falilou moom it sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba lépp lu mun na ma liggéeyal Serigne Fallou ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu mottali ko waaw te ñu fekkee lépp te ñu bokk lépp it noonu lan lay ñaanalee yow mii waaw sa jëmm ji ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di siyaar ñi nga àndal ñëpp di siyaar sama gaay yi waa Géejawaay ñëpp ñu ngi leen di siyaar waaw di siyaar sunuy waajur ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu nàmpatal liggéey bi waaw di siyaar suma jëwriñ tamit waaw sëñ Mouhamadou Diouf koy siyaar bu baax a baax a baax jëwriñ Touba Cité juboo waaw kulluhum rek ak képp nekk ci koñ bi daal ñu leen siyaar bu baax. waaw kon jaajëf Ndiaw kàddu nuyoo am na solo lool sant gi am na solo kon bu ko defee dañuy jublu ci waxtaan wi li nga xamante ne tey moo ñu fi tax a teew ndax bu nee Ndiaw rek ñëpp xam ne tuddukatu yàlla la. te koy dund sikar si la. Njawar te koy Njawar Baay Fall la. Njawar sikar la. waaw te koy dund sikar si la. kon bu ko defee dañuy sàkku nga may ñu tuuti rek ci yëkkati ñu teewlu ñu xool bismillah. waaw. auzu billahi mina sheytaani rajim jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. ci yàlla la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala bura alayhi wa sallama ci yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ci yàlla sallallahu ta'ala bur alayhi wa sallama bismil ilahi ñoo ngi door jaabi day tàggu borom bismil ilahi ñoo ngi door ci yàlla jàmbi day tàggu borom ci yàlla
alhamdulillahi ñuy sant tey Cheikh Bamba ngir moo waral ñuy sant tey ñun fu nu ne ci saa su ne ci yàlla la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala buralayhi wasallama allahu min kulli karimin akramo manamaho hadalahu takaramo aslim lahu kulakal imani walazimi lisana lirahmani wajubi shukri bila kufrani tufaisa boma anirani wajubi shukri bila kufrani tufaisa boma nirani wadan wa rahmatullahi wa barakatuh min allahi bari waaw Jawar am na solo lool waaw ndax ku teewlu ni nga sikaree xam ne daanaka liñ doon wax daanaka ci bi ñuy tàmbali da nga koo wane ndax tey jii nii ku xool ni nga yëkkatee rek yàlla na suñ borom gën a wéral baat bi gën a kàttanal amiin barke maam Seera Fall kon bu ko defee dañuy wéyal waxtaan wi rek tàmbali di laaj Njawar Zikrullah moom kañ la tàmbali sikar ak fan la ko dooree daal waaw bismillah ñu ngi tuubaat bu baax tamit di jégalu waaw ndax Njawar Karim Zikrullah moom ab ndongo la ab taalibe la mi ngi dëkk Cité Djibo ñu ko daan wax Cité Junqom te Sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu Serigne Fallou ñëw fii tuddee ñu Cité Djibo 2008 waaw fii laa juddoo fii laa yaroo muy Géejawaay fii waaw Zikrullah nag moom mooy li ñuy wax rek ku mun na ma nekk ci yow loolu kenn mënu ci dara dañuy sant sunu borom nag bu baax a baax bi mu nu xërtalee ci li nga xamante ni mooy di sikar di tudd yàlla ndax yàlla sunu borom moo ne wala zikrullahi akbar sikar daa gën a kawe lépp loo gis ci àdduna waaw Zikrullah nag li ñuy wax rek xayrun mina dunya wa ma fiha daa gën àdduna ak li ci biir muy tudd yàlla buñ ko noppee def rek waaw dinañ gis leneen ci sunu àdduna kon loolu moo nu gën a xiirtal ci li nga xamante ne mooy di tudd yàlla buñ jigee foofu nag bi ñu nekkee ndaw nekk ay tuttànk nekk ci gox bi waaw Sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu Sëñ Fallu yàlla dogal mu ñëw fi waaw boole ñoog ay ndongo laxasaay yoo xamante ni dara ñoru leen loolu sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi ñu doon ay Baay Faal nag nekk ci gox bi waaw foofu lan daan ñëw ñu ñuy wan yoon bi dinu wan naka la ñuy doxee pour mën a nekk ci li nga xamante ni mooy liggéeyal sëriñ bi foofu lañ amee li nga xamante ni mooy amour sikar bi ndax dañ daan woo dañu sikarloo dañu yëkkati loo baatu yàlla bi waaw da ngay ñëw sax ñun la waaw sëñ Jawar dama nga taxaw ne le nga yëkkati waaw ñu taxaw di madda lu yàgg waaw foofu lañ daan dooree nag di koy yëkkati ci saa su nekk chaque jour ñu ko daan def ci daara ji waaw foofu lan tàmbalee li nga xamante ni mooy sikar waaw comme li koy waxee saa su ne rek mënuñoo misaal sax ni la at sàngam laa ko tàmbali waaw mun naa ne danoo judd rek nekk ci waaw loolu nag dañ koy sante sëriñ bi bu baax a baax man ak sama gaa yëpp barki sëriñ Touba waaw loolu kon daal yow bu ñu xoolee daal sikar si moom daanaka ndax mbir moo gis jagle la ñii dañ koy donn ñii dañuy judd mu nekk seen deret kon yow bu nee sikar daanaka daa nekk si yow nekk sa deret ñuy wax njaw tey buñ dee misaal njawar moom mooy kan njawar ban genre nit la waaw loolu daal lañ bëggoon xam ci yow waaw njawar moom comme li ñuy wax rek mënuñoo weesu lu dul ay taalibe dëgg la lu dul ay ndonga lu dul ay taalibe Serigne Touba dëgg la lu dul ay taalibe Serigne Abdou Karim dëgg la doon ay Baye Fall nag di dox ci viwu Baye Fall ndax ñun loolu lañ gëm dëgg la loolu lañ xam dëgg la Baye Fall képp dëgg la waaw doon ko simple nag waaw ndax li ñuy wax rek
Baye Fall mooy lan waaw damay dégg gaa yi naan Baye Fall civilisation la. nangam am na si ñoo xam ne Baye Fall gi dañ ko jël nañ ko yóbbu ko foo xamante ni nekku fa. dëgg la waaw te ñun tey ji ku xool suñu jëmm yi ni tey. di nga xam ni maanaam Baye Fall képp la ñuy doxee. dëgg la waaw ay nit lan. yàlla suñu borom moo sàkk doomu aadama def ko muy li gën ci lépp lu mu bind. waaw kon ñun mën nañ ni loolu dong lan rek. dëgg la kon daal Njawar moom Baye Fall la te taalibe la te koy dund sëriñ bi la. waaw loolu moom moo gën a am solo ndax tey yoonu murid daa doon yoon boo xamante ni bu nee murid rek gars yi dañ naan Baye Fall am na ñoo xam ne sax dañ naan murid ne Baye Fall te sëriñ bi ci boppam nee na bala ngaa doon murid dëgg da ngay doon Baye Fall. kon buñ seet tey Baye Fall bu mel ni yow fekk leen ngeen civilisé di dund sikar si boole ko xasida yi ñu bëggoon xam tey Njawar moom Zikrullah bi nga xamante ni da koy dund nekk biir géejawaay mook ay moroomam ak ay nawleem yoo xamante ni ñoo bokk lu ñuy def tey ji kan ak kan nga ci amal jàmm kan ak kan nga ci siqal teraanga sa diggante ak moom ci sikarkat yi fi nekk. ci sikarkat yi. waaw ñu ngi amal mbégte bu baax a baax di waxaat rek man moom aw ma kenn ak xar ma yàlla. daanaka ñëpp laa sekkal jàmm. waaw ba ci ñi ma dëkkal. waaw mooy ki ma la doon wax sànq mooy xam ne moom daf may aw waale. muy sama mag. ñu koy wax Serigne Amdi Diagne. waaw kooku sama mag la. te ci ñi ma gën a xërtal ci sikar si tamit ci la bokk. dëgg la ndax yoon wi loolu la rek. dëgg la faaw ngay am ci koo xam ne ci moom ngay xool. te ñun dañuy roy ci moom bu baax a baax. waaw ak yeneen sikarkat yi nga xamante ni nekk nañ fi nekk ay taalibe Serigne bi bari na. am na si ñoom ñëpp sekk naa ñoom jàmm ñoom Sidi Baye Fall ma doon wax sànq. ñoom ñëpp sekk nañ jàmm ak salaam ñoom Bokar Ndiaye. waaw waaye yëpp. waa kër sëñ bi ay Badou ñoom ñëpp. jàmm képp lañ sekk ak salaam. dëgg la waaw amuma ci kenn ak problème ndax ñun ay nitu jàmm lañ. dëgg la ndax jàmm moo am solo. waaw te yoonu sikar boo ci nekkee. da ngay am yar am teggin. ndax sëñ Abdou Karim Mbacké loolu képp la woote. muy yar ak teggin. te yar ak teggin boo ko yoree foo dem rek di nga mën a nekk ak ñëpp. ndax loolu mooy doomu aadama daal wax danaa makarimat axlaaqi maxtaabu bi la shiqaaq loolu ba ko sëriñ bi bindee lam ca teg mooy wajal saxiir naa yu waxirul kabir wajal kabir naa yu àndul saxiir waaw gone yi wekk mag ñi yërëm gone yi waaw noonu képp la te ñun ci loolu lañ dox képp ku nu féete mag dinañ la jox cër ku nu féete ndawit dinañ la wan naka la ñuy doxee nan laak naka la di leen jàppale bu baax a baax ñu ne nañ ñuy jàppale kon noonu donc la ñuy dundee ak yeneen sikarkat yi fii nii waaw ñu ngi tubaab